asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat nuyu islam yi jaam yàlla ak yërmandeem yàlla na ko yàlla def ci yéen def ko ci mboolem jullit yàlla na yàlla may ñu isbaat ñu sax ci alquran ak sunna ba ñuy wuyu ji borom bi yàlla na yàlla xiir ñu ci saxal ñu ci te nangul ñu incha allah ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp xanaa di indi benn yeete rek boo xamante ni borom bi subhanahu wa taala yee nañu ko waaye yonentum yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam yee nañu ko ci kaas bi dañ cee bëgg a indi benn xadis waaye indi ci benn aaya wala ñaari aaya waaye def ci ay leeral tamit suñu paree ay question ñëw yoo xamante ne dama koy laaj njëkk question yi borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ni ba'da a'uuzu billahi minash shaytanir rajim faqim wajhaka lid-diini hanifa fitrata allahi allati fatara an-naasa alayha la tabdila li xalqillah borom subhanahu wa taala dafa wax ni rik waay na nga jëmale sa bopp ci diine ju setug yàlla gi nga xamante ni moom la setale woon nit ñi maanaam doomu aadama bu nekk buy juddu rek day judduwaale set wi ci judduwaale ak jullit xam naa bu xadis ba ñëwee dina ko leeral yàlla ni set googee laa tabdila li xalqillah bind gi leen yàlla bindoon ngeen set judduwaale ko bu leen ko changé mukk bu leen ko soppi mukk laa tabdila li xalqillah bu leen ko soppi mukk bu leen soppi noonu mu leen bindee buñ ci leeral bu xadis ba yonent bi yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni wa kullu mawludun yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasraanihi aw yumajjisaani képp kuy juddu day judduwaale set wicc judduwaale ak jullit set nekk nit ku set wicc gor mu ni fa abawaahu ay papaam wala yaayam wala famem yuhawidaanihi ñoo koy transfert def ko yahud aw yu nasraanihi wala ñu def ko nasaraan aw yu majjisaanihi wala ñu def ko majus li tax indiwul ba maanaam jullit mooy jullit ga muy judduwaale waaw fa abawaahu yu hawidaanihi aw yu nasraanihi aw yu majjisaani ñoo koy def yahudi wala ñu def ko nasaraan wala ñu def ko majus kon xale bi loolu lay judduwaale xale kuy juddu rek loolu lay judduwaale la yonent bi wax léegi nag borom bi ni buñ jëlawaatee ci aaya ba fa aqim wajhaka li diini xanifa fitrata allahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah jëmaleel sa bopp ci diine ju setug yàlla gi nga xamante ni moom la bindee woon nit ñi moom la setale woon nit ñi ba ñuy juddu set wicc nekk ay jullit ku juddu jullit nga waaw après ngay doon la ngay doon kay yàlla ci yàlla musal yàlla ni la tabdila li xalqillah ni leen yàlla bindee woon bu leen ko soppi na ngeen góorgóorlu ba loola na ngeen ko indiwaat ndax dañoo amoon ak yàlla subhanahu wa taala ahd dinaa ca ñëw laa tabdila li xalqillah bu leen soppi bind gi nga xamante ni moom la leen yàlla bindoon ngeen set wi ci nekk ay julit judduwaale ko yàlla waxaat ni wa man yatabaddalil kufra bil imaani faqad dalla sawa as-sabil ay waay ku weccoo ku changé ak weddi yàlla ci ngëm gi nga xamante ni moom la yàlla bindee woon kooku de sànq bu rëy ñëw na ci suratu Maida ñëw na suratu Baqara waaw ku ko changé rek yàlla neen sànq gu rëy beneen bi mooy ku ko changé rek war nga borom bi subhanahu wa taala te yàlla dañuy yéen nga xam ne yéen a gëm yàlla rik waaye bu leen war yàlla waaye war ab yonentam woor gi mooy lan buñ demee suratu Araf ba tey dinañ fa fekk borom bi subhanahu wa taala di wax naan wa iz axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim durriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin doomu aadama yi avant yàlla subhanahu wa taala di leen def toqantalu maniyu ba leen di jaarale fi mu leen di jaarale ba ñuy war a wàcc bay nekk doomu aadama yàlla dafa joxante ak ñoom fasante ak ñoom kóllëre gi mooy lan yàlla dafa laaj ñëpp tontu ko balaa dinañ ko jaamu dinañ ko topp d'accord ni mooy suñ borom suñu ñëwee ba fii ñenn ñi di ko bokkaale wut seen yoonu bopp wut seen yàllay bopp wut ni keneen moo leen sàkk wut ñeneen di leen moomale jaam ñi yooyu yëpp dugg na ci góor rabbul ibad borom jaam ñi mooy borom asamaan ak suuf rabbus samawati wal ardi rabbil alamin jalla wa ala subhanahu wa ta'ala amma yushrikun allahu akbar yàlla ni foofa ñëpp dañ ni balaa
qaalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. kon ku ñëw rek mbell sa yoonu bopp rek xamal ni soppi nga nii la yàlla binde woon muy set gi li ci taq kaas bi ku ne xam na ni lu ci taq rek dañ ko cee def mais ndox mi ni mu sete sell lu ci taq rek dañ ko cee def. beneen laaj bi may laaj mooy ndaw ñi maa ngi leen di conseillé waat ci topp yàlla topp ab yonentam luñ leen wax ci diine ngeen laaj ba xam yàlla ko wax wala yonent bee ko wax lu tax ndax ñi toppul li yàlla wax ak ab yonentam fii ci dëkk bi wala ci réew mi bañ leen topp léeg-léeg di leen ŋawtee di wax rek wala boog tey buñ doon wax muy ibaadu yi naan ibaadu yi nii ibaadu yi naa nga xamante ni ñoom dañoo féetale seen bopp ci topp yàlla ak ab yonentam lu yonent bi waxuñu ko lépp loo xamante ni du diine ju set dëppoowul ak alquran dëppoowul ak waxi yonent bi bëgguñu ko loolu laa bëgg a wax. ñooñee nag dañoo seetlu ni fan yi coow li bari na ci ñoom lool ma ciy dugal ay question ndax dañoo mas a gis wala dégg sabaruk Ibaadu Rahman subhanallah ndax dañoo mas a dégg ibaadu bu mandi dañ koo mas a gis nañuy waxante dëgg nag ndax dañoo mas a gis ibaadu bu ngànk cigarette ma commencé ci cigarette bi gën a tuuti ndax dañoo mas a gis ibaadu bu ñu laaxan ni daa tooñ doomi jàmbur wala ñu mas a dégg ni ibaadu bi jam na nit mu dee wala faat na bakken subhanallah ndax loolu lu ñu mas a teg bët la wala lu ñu mas a dégg ndax ñi ñuy laaxan naan tooñ nañ doomi jàmbur ndax ibaadu yi ci lañ ndax mas nañoo dégg ñu ni ibaadu bi dañ koy laaxan ibaadu bi daal la ñuy laaxan daa tooñ doomi jàmbur may laaj kon ndax mas nañoo gis ibaadu bu mandi wala buy tux yàmba wala ñu fekk ko ci géew muy fecc mbokk yi gis nga sunna ji nga xamante ni yàlla nga koy dunduloo doomu aadama yi mooy pas-pas mooy fulla mooy jom parce que ku ne xam na ni ku am jom am fulla am jom am personnalité ci boppam du fecc mandi tux yàmba njaaloo ndax loolu dañ cee gis ñi ñuy wax waa ahlu sunna ñi askanale seen bopp sunna ay sabar nag mi ngi am ci dëkk bi nit ñaa ngi mandi sangara si mi ngi dugg ci dëkk bi ci réew mi nit ñi di ko naan muy jeex tàkk ban Sénégal dañ ko autorisé sangara maanaam terewuñu ko ñan ñoo koy naan ba muy jeex tàkk loolu ab laaj la waaw yamba ji ñuy wax ñan ñoo koy tux ñan la ñuy laaxan naan ñi ngi tooñ doomu jàmbur diw de moo tooñ doomi jàmbur waaw moo tooñ doomi jàmbur ñan ñooy njaaloo ñan lañ xam ci njaaloo ñan lañ xam ci def naka sudul noonu loolu lay laaj yooyu yëpp ma tënk noonu damay laaj ba xam ci ñan lañ ko gis fecc ak tëgg ak fecc ak njaaloo geeg warante beeg tux yamba jeeg tux cigarette seeg ak yi mel noonu mbóosóor yeeg yendu ci stade yi te duñu jàpp duñu julli yendu ci stade yi duñu jàpp duñu julli ndax loolu ibaadu yi dañ koy def wala déet ñan ñoo féetewoo yooyu ma fi tënk yëpp ñan ñoo ko féetewoo mbir yi nag foog képp koo xamante ni yaa ngi góorgóorlu ci yoonu yàlla di nga gis lu la neex di nga gis lu la naqari lu tax borom subhanahu wa taala ci jeexitalu Huud moo wax yéen sallallahu alayhi wa sallam ni ko wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nusabitu bihi fuadak dañ la nettali lépp li ci xew-xew yonent yi ci ñi la fi jiitu woon ngir nga mën koo dëgërloo te xam ni di nga daj ku dundi diine di nga ko daj waaw ku dundi diine di nga daj dara kon ndaw ñi ñoo war a yeewuwaat xoolaat ba xam ñan ñoo moome sabar yeeg boîte yi di wër di fecc ak di fanaan ci boîte yeeg ak jigéen ñi jaay seen bopp ak ñooñu ñëpp fan lañ bokk
ñoo ñëpp fan lañ bokk loolu ab question la boo xamante ni lu ñuy laaj la kenn ku nekk nag yaa ci xalaatal sa bopp mbir mi nag diine yàlla ji ci dëkk bii dañ koy leeral wallahi dara du dox suñu digganteeg ñuy wax li yàlla wax waaye di wax ab yonentam sallallahu alayhi wa sallama wax waaw dara du dox ci digganteeg ñu koy wax yonent sallam li ko yàlla xamal foofu mooy dinaa la xamal jaar-jaar yonent yi lañ fi dajoon mbokk yi diine ji tax na dàq nañ ab yonent ba mu dugg ci garab ñu siyee ko Yaxya dañ ko rey Zakariya ñee ni ngi jàng ci alquran falima taqtuluuna anbiya allah lan moo tax ngeen di rey yonent yàlla yi ci sootu baqara di nga ko gis wa yaqtuluuna nabiyyiina bi xayri alxaq di nga ko fa gis tamit ci sootu baqara waaw wa yaqtuluuna alladina ya'muruuna bil qist ci al imran kon yàlla wax na ko maa yuqaalu laka illa ma qad qila lir rusul duñ la fi wax lu ñu waxul yonent yi fi jaaroon njabarkat nga ak lu ne nañ la ko wax waaye yow mi jàpp ci yoonu yàlla téyel tamassak waaw téyel ci diine yàlla ji ta xam ni ëllëg yàllaay fay ndaw ñi jubbantiku leen ngeen bàyyiwaat xel bu baax xam ni li yàlla subhanahu wa taala santaane mooy topp diine am ji ci bu wér ni ñu yàlla sàkkee woon nag ñu set wi ci ñëwee ko fi kenn ku nekk na góorgóorlu ba buy taxawaat ci kanamu boromam mel noonu représenté wu waat ci kanamu borom bi ci njëkk waaw bañ ko bokkaale li yàlla digle de mooy wa'budullaha wala tushrikuhu bihi shay'a jaamu leen yàlla te bu leen ko bokkaale mukk daal ni wabil walidayni ihsana seeni wayjur rafetal leen ci ñoom gannaaw jaamu yàlla subhanahu wa taala topp yàlla ko yonentam yàlla wayjur la sant nga toog nga góorgóorlu ci moom wayjur la dénk wa wasayna al insana bi walidayni ihsana jàngaat nañ wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu borom bi day farataal na ci yow dogal na ci yow bul jaamu kudul yàlla daan ni wabil walidayni ihsana seeni wayjur dee leen rafetal ci ñoom allahu akbar wayjur kon mbir yi ndox du jéggi pax te feesul wàcc fi sa wayjur ak lépp di topp ci ginnaaw koo xamante ni yàlla sant la ko yon sallam sant la ko yàlla lim la sant mooy nga topp yàlla topp ab yonentam te jullit dafa war a am personnalité ci boppam qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risa wa libasu taqwa zalika xayr ragal yàlla topp ko te di ko jaamu di ko wéetal loolu ci la personnalité nekk personnalité ku koy wër feneen doo ko fa fekk loolu la yàlla wax ci suratu A'raf ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risa wa libasu taqwa zalika xayr mbokk yi nañuy dénkante dëgg di dimbalante ci dëgg tey muñ ci diine yàlla ji li yàlla wax ko yonentam nag dañ koy leeral amul nekk fee wala nekk fii wala di ca làqatu wala moytu dara amuñu sens interdit ci li yàlla wax ko yonentam lépp la ñuy leeral incha allah bu sooba yàlla subhanahu wa taala yii nag ma laaj nii ku ci am tontu muy cigarette suñuy tux ak yamba jeeg sangara seeg njaaloo geeg loolu lépp damay laaj ndax ñan ñoo koy def ndax loolu ibaadu yi dañ cee bokk dañoo mës a gis ibaadu bu gàddu cigarette wala yu mel noonu yooyu yëpp maa ngi koy laaj ibaadu bu yor bu dellu sangara ndax dañ koo mës a gis yooyu ndax dañ koo mës a gis li ñuy bañ kay mooy mbir yi leer te dañ koy leeral wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim la borom bi wax yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wàcce nañ ci yow téere bi ngir nga leeral nit ñi li nga xamante ni moo wàcce ci ñoom waaw al ulama nag warasatul anbiya borom xam-xam yi ñoo fi doon yonent yi waaw ñoo fi doon yonent yi kon mbir yi ñun ñëpp nañ bàyyiwaat xel borom bi subhanahu wa taala di seetantal suñu xel yi ñu koy jëfandikoo buñ nee la nag bul xalaat mooy nekkal benn néew rek sum moon bokk moon am ñun fahum laa yaqilun gumbal tax lu doo dégg ñooy dugg safara ëllëg yàlla nag néew ñu léeg-léeg Sénégal li ñuy wax mooy buñ la bëggee jaxase wala ak yenn yi dañ naan laa dañoo weddi mag ñi yàlla de lam leeral ci jeexital sootu ahzab yaquluna dañ naan yaquluna ya laytana ata'na allah wa ata'na rasula ku dee bu toppaloon yonent bi di nga ko rëcc aka neexoon ñu topp yàlla topp ab yonentam ba pare teg ca ni rabbana inna ata'na saadatana yàlla de ñun dañoo toppoon suñuy sang wa kubara ana ak suñuy mag fa adalluna sabil ba wàcc yoon wi yàlla bu ñu topp ku dul yonent bi yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam waaw yàlla toppaloo ñu papay kan la ñu toppaloo
abal xaasim la ñu toppaloo muy papay xaasim sallallahu alayhi wa sallam bàyyi Fatima ak Roqaya kooku lañu yàlla ni man yuti'i rasula faqad ataa Allah ku topp yonent bii day topp nga yàlla daal ni wa in tuti'uhu tahtadu boo leen ko toppee jub waaw mbir yi nag nañ koy leeral moom dina leer nit ñaa ngi leer te nit ñi xam nañ ni mi ngi leer waaw nañ muñ ñun ñëpp bokk góorgóorlu dimbali ko topp jaar fi ñu yàlla jaarale subhanahu wa taala li yàlla wax ko yonentam loolu mooy lii mu calaate ahsanallahu ilaykum wa baraka fikum wa jazakum xayra assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ku ma ciy tontu rek nang ma tontu ci xam-xam incha allah nang ma tontu ci xam-xam man ñooñu laa soxla di waxal nang ma tontu ci xam-xam ak laaj yi ma laaj nii ku ko seetlu ba pare loo ci gis rek nang ma wax ñan ñooy tux sàngara ñan ñooy naan sàngara si ñan ñooy tux yàmbaa ji ñan ñooy dorogewu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh